bismillahi irrahmani irrahim wa salla wa sallama wa baraka ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa khadimih li moy téereb Sëriñ Tuubaa bi tuddu jadbul qulub li allamil ghuyub jadbul qulubi ñoddi xol ya li allamil ghuyubi jëm ci yàlla mi xamaa konub mbóot ya mbaa kumpa ya maanaam ñoddi xol yi jëme ci yàlla mi nga xam ne la làqu ak la fés ñooyam ci moom lépp la xam umplewul dara te lu ne mu xamee ko na mu doone téere bii nag day ñoddi xol yi jëme ci moom yàlla moomu sëriñ bi dafa jëkk a bind ci kaw bismillahi rahmani rahim door a tàmbali wayi bismillahi ci tuddu tur yàlla lay tàmbalee samay wax arrahmani yàlla ki aji xéewle xéewal yu dijj yi arrahimi yàlla ki aji xéewle xéewal yu sew yi tàmbalee tur yàlla addis ba da ko digle wax ne dee leen ko tàmbalee ndax lu ñu ko tàmbalee wut du am barke mbaa barke ba day manqué am na sax lu ñu wax ci addis boobu ñoom ñi gëstu addis waaye teewul rekk lu ñu jàpp la di ko jëfee arrahman arrahim daa bokk ci turu yàlla yu màgg yi des na teqale di wax naa arrahman mooy yàlla muy xéewli xéewal yi yaatu yi daj ñépp arrahim yàlla muy xéewli xéewal yi jagoo ca ñenn ña waaye sëñ bi moom li ci ëpp arrahman da koy jëmale ci yërmande àdduna ji arrahim mu jëmale ko ci yërmande alaxira ja ba tax na sax bu dee ñaan yërmande àdduna mu koy matale ñépp ñépp ñi gëm ak ñi gëmut mel ne rahmaanu habbu li jamihil xalqi rahmata man yooni xani sharri man qur'aanahu qaraa rahmaanu la ko wooyee moom yàlla ne ko nag yàlla na nga may mboolem sa mbindeef yi sa yërmande fekk yërmande àdduna ji lay ñaan yàlla matale ko jaam ñépp ñi gëm ak ñi weddi su ko defee nag bu xéewal yi ak yërmande ji yaatoo daj ñépp ñi gëm yàlla ñoom gën a mën a jëm ci yàlla seen boroom ak yaa maalikal mulki yaa man jàll an qawadin irham jamial wara yaa haadiyan radaa bu ne sunu boroom yow mi moom nguur gi te jompante ngaak di fayantoog say jaam yërëmal mboolem mbindeef yi ba tey rek day ñaan yàlla yërëm mboolem mbindeef yi yërmande àdduna ji nga xam ne ñépp la ko boole yërmande alaxira joojee nag moom mu moomale ko rek ña gëmoon yàlla seen boroom xeeti mooy yi rawante na weddi googu day naqaril dundub àdduna gi di ko bekkooral ba alquran di wax naa zaharal fasaadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnaas li yudiqahum ba'dal lazi amilu la'allahum yarji'un kon sëñ bi bu ñaanee yàlla matale mboolem mbindeef yépp ci kaw suuf yërmandeem ak xéewalam day tax rek ñu gëm yàlla ñoom amul yaatu amuk man gën a mën a jëm ci yàlla seen boroom alhamdu xeeti cant yépp lil xaqi ñeel na yàlla mi dëgg almubiini yàlla mi aji bir maanaam yàlla mi aji feeñ ci ak wet almubiin ba tey dana firi aji biral te def abaana
léeg-léeg mooy maanaam baana feeñ na rek ba tey dana di firi abaana leeral na li ñuy wax biral na ci wolof bi ne yàlla mooy alxaqu mooy yàlla rek mooy dëgg ndax mooy koo xam ne am nga mu am mënuta ñàkk ku bokkut ak moom rek moo la amal te sax am mënoon naa ñàkk coobareem rek moo la amal bi ne yàlla moo fës dafa fës ci wet làqu ci wet al zahiru al batin lu ci nekk aw turam la yàlla daa fës ci ak wet ndax lum sàkk lu ne da koy wane ñu mën ko caa xame wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu alwaxidu ba noppi nag làqu lool nga xam ne moom rek moo xam boppam ci dëgg-dëgg kenn xamu ko ku may moom boppam almubin ji mën naa firi aji leeralal mbindeefam yi lépp loo xam ne lu ñuy aajowoo la ci seen wàllu àdduna ak seen wàllu diine rawante na sax ni mu leen leeralale na mbir yi mujje bu ëllëgee foofee ca moom ca alaxira man yàlla mi nga xam ne kaw nu hoo nekkam ga lii ñeel ma yabiinu dana bir maanaam dana feeñ maa ngi koy sant nag alal kitaab yi ci xéewaluk alquran al mustabiini bi di aji bir maha jamihi niami ànd ak mboolem xéewal yi ne mi ngi tàmbalee ci sant yàlla mi nga xamee ne wóor na ko ne nekkal na ko taxawu ko beral ko loxo beral loxo goo xam ne ku xam dara ku ne xam na ko mu ne maa ngi koy sant nag ci mboolem xéewal yi nga xam ne moom la xéewale jaamam ñi te xéewal yi alquran moo ci gën a rëy moo ci jiitu te xam naa ne muy alquran muy geneen xéewal gu ne lam ma ca defalu ko ca kaneen kon ne maa ngi koy sant ci xéewal yépp rawante na nag ci xéewaluk alquran mi nga xam ne moo féete kaw mboolem xéewal yi te lam ma ci defalu ko ci keneen ahmadu danaa sant rabbiya sama boroom al azima kay aji màgg xamdan cant kathiran gudi aji bari laa yariimu gog du deñ musalliyan mbir mu may aji julli xalaa karimin ci aji tedd xaada kooku womat na alwara mbindeef ya lil munaymi jëm ci yàlla mi aji xéewle ne maa ngi dellu di sant yàlla sama borom bu màgg bi cant gu bare bari gu amut fu muy yem te it di julli ci ku tedd kii nga xam ne yàllaa ko yónni mu womat mbindeef yi jëme leen ci yàlla seen borom moomu ashkuru danaa sant mbaa danaa gërëm dal xarshi borom aras al majida kadi aji tedd shukran cant yulaaqihi goog dana taseeg moom mazidun ndolleen musalliman birum may aji ñaan mu dolli mucc ak jàmm xalal waxiidi ca ka ñàkk moroom bi kalkali ci sama xol wa kalim yi ak samay baat ne maa ngi dellu di sant yàlla di dellu di ko gërëm loo xam ne wóor na ma ne moom ndolleen laa cay jële santuma sax gërëm ma it ngir ndolleen waaye yàlla ci boppam moo ne la in shakaratum la azidannakum bu ngeen santee ma dolli leen te xam naa ne man suma santee gërëm la mu may dolli moom yàlla rek mooy xam na muy tollu kon maa ngi dellu di yeesal sama cant ak sama ngërëm jëm te
cant gi ak ngërëm li di lu ma tibbe ci sama xol di ko leeral nag ci sama làmmiñ di ko bind itam ci samay xalima nga xoolaat nag bindee firi benn benn baat yi di wax naa rabbiyal azima ak hamdan kathiran ne laa yarimu ak ne musalliyan xala karimin ak shukran yulaqihi masjidun wala dal harshil majida loolu buñ dee firi benn benn baat yi bu ci nekk dañ koy maas la war a maas dëgg-dëgg waaye nag buñ dee jàng way yi moom ni ñu ko bind rek lañu koy jànge kon nag bu mu tax kenn soppi ab téeréem loolu rek moo waral loolu shakartuhu sant naa ko iz xassani ba mu ma jagleelee bi xidmatil maahi ci liggéeyal aji far ji kéefër assani kay aji yëkkatiku daraja daa xidmatin mbir may boromuk liggéeyal la ñeel ko fil halani ci lu feeñ wa fakka te mu xobbi te mu dajji te mu dindi wala mi sama jéng mu ne yàlla daal xam naa ne lu ma ko sant day mel ne santuma ndax li mu ma jagleel ma doon liggéeykatu ngën ji mbindéef doon jawriñam ci lu leer naññ tayit mu tàggale ma ak lépp lu ma mënoon a gàllankoor ci liggéey bi loolu xam naa ne lu ma ko sant sama sasu cant moom faaw rek mu booy nee na woon nag yonante bi day am na ñeneen ñu bari ñu koy liggéeyal waaye nag yàlla moo ma teg ci kaw ñooñee ñépp ma féete leen kaw mulkul alil baaqil qadim jaxalani asna xadim liman lahu fadlun yadum wasaanani fi xidami nee na woon it man zanna annahu yakunu abada yurdihi billazi ka xidmati bada nafaytu zannahu bi anniyal xadim bima wana xan mislihi kullu xadim ba àgg sax ci wax ne anas moomee raw na ko ci fam toll woon ci liggéeyal ngeen ji mi def barra anil qudduusu min kulli danas wa inda xayril xalqi jaawastu anas kon ne féete gi féete kaw mboolem ñi nga xam ne ñooy liggéeykati ngeen ji mi def lu ko yàlla jagleel la te nag mënu ko caa sant mukk cant ga nga xamee ne moo ci yell dëgg-dëgg day def rek lam man ak la ko ci yàlla baaxe lahu ñeel na ko xitaa bi sama wàqante daa yan mbir mu may aji ñaan maadiyante aji wéy bi ma ak la nga xamee ne yuhibbu dana ko sopp wa qaada te wommat na lii ñeel ma agradiya samay xemem teef zaadan mbir mu muy yóbbal li daaril karami jëm ci kërug tedd nga ga ne maa ngi waxanteeg yàlla saa boroom nag gannaaw bi nga xamee ne lépp lu ma doon xemem jox na ma ko defal ma yóbbal bi gën ci lu doomi aadama yóbbaloo jëm àjjana gannaaw bi ma yàlla defalee lii maa ngi waxanteeg moom jëm ci moom faw ànd ak la mu taamu ci man la mu sopp rek taamu ko ci man moom lay wéyee faw maa ngi waxanteeg moom di ko dollee ñaan mu dolli teranga ak jàmm naa ko nag
ya rabbana yow sunu borom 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 ushkur yalla nga sant sa'yana sunu jëf manam yalla nga dolle sant sunu jëf bil muntaqa ci daraaje ka ñu tan al muhtarami ka di koñ ormal waye nak boy boole baadi mom bil muntaqal muhtarami rek ngay jang neena ma ngi waxante mom sa borom nako yow sunu borom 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 ba mu juroomi yoon yalla nga dolle sant sama jëf ci daraaje yi yonante bu tedd bi señ bi nak waxante ak boromam ya rabbana ba muy juroomi yoon yu tegalo na koy def lu bare bare bo de setlu qasida yi dal lu bari nga koy ci gis ba ci ahmadu mogon ya nak yeneen taxul nak ñi dégg ci netali lu tax mu da ko defe nonu amna nak ci suratu ali imran fo xamne sunu borom andi na fa rabbana mudi ak wote ba muy juroomi yoon yu tegalo rabbana innaka man tudkhilin nara faqad aghzayta wa ma lil zalimin min ansar yeneen rabbana top na ca ba muy juroom xam ñu nak ba xam ndax loolu señ bi doon roy am deet rumtu sakuna minal mukarrimi ci aji terale ji lil mustafa ñal ka ñu tan allasi ka nga xamé né tura mu def na sakku la ñal ko salatun dolli teral wa salamun ak dolli wolu ma xam ci dahi and ak samak tag ku la xamin ci mepp at neena yalla mi nga xamné mo né man yalla ak say malaka dañuy julli ci yonante bi kon digal na leen yeen ñi gëm yalla ngeen di julli ci mom diko ñaanal salatu ak salam señ bi ne kon nak man ma ngi yeesal jëfé ndigal lolé diko ñaan mom yalla mu gëna dolli teranga ak jamm yonante bu tedd bi te ma ngi dolli wéy ci sama sas moy sax ci diko tagg ci at mu ne mba sax nga ne ci gattal ci waxtu wu ne salli yalla nga doli tedd nga halaman ci ka nga xamne in jahala defuna manam don rek jahala ci lañ teug in fahala muy in jaala qutbal wujudi kilifak mindef yep hayna hal ci waxtu wacce wa alihi ak ñoñam zawi nihali ñadi worom mayya wa sahbi ak ay sahabam wa karrim te nga dol leena teral salli nak wa karim mo ci top ci manami te yeesal nak julli ci yonante bi diko ñaanal salatu ak salamu muy tagalo rek nak diwé sunu borom yow mi def yonante bi mu gënal la mbolé mbindef yépp di kilifa ak ñepp yalla nga ko dolli teranga mok ay mbokam ak ay sahabam faawu salli yalla nga dol tedd nga halaman ci nga xamne joy la defef nako khayra nabiyyin mi ngeen ci ab yonante fobdila bop gëna leef nako hayna abuna ci waxtu nga xamé né sunu bay té moy sunu mam adam rek in jadala tenuna don ab tun dal fi tinihi ca banam ba salli je nak wa awzim te nga dolé ko magal mo ci top deug deug sunu borom ki nga xamné bang koy tan bu gën mbolem lo sak gën mbolem yonante yi boba sunu mam adama da nga ko teun rek mu don ban ba mu jek waye defugo ci sax ruga ki nga tanné won nonu tamo ko nonu ma ngi ñaan nga diko dolli teranga ak jamm diko dolli ak magal lemu ne hayna abu nan jadala
fi tinihi wa hazimi amna ay netli yu ca ñew melé bi nga xamné al Hirbad ibn Sariya moko netti ne yonante bi mo ne won inni indallahi fi ummil kitabi la khatimun nabiyyin ba la khatamun nabiyyin wa inna adama lamunjadilun fi tinati ba fi tini rawahu al imam ahmad wal hakim wa sahaha ci net li yonante bi ne bama yalla def mu ñëk di ab yonante te mujj feñ boba sama mam adama yalla teun ko rek muy ban waye sax defagu ca roga waxan may sarata radiyallahu anhu qala qultu ya rasulallah mata kunta nabiyyan qala wa adamu bayna ar-ruhi wal jasad وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قالوا يا رسول الله متى وجبت لك النبوة قال وآدم بين الروح والجسد رواه الترمذي وحسنه وسلما يانا دولي mucc jam ya rabbi ya sama borom hala khitamil anbiya ci ki mujj ci mbolem ñañu solo wal mursalina ak ñañu yoni al asfiya ñadi ay tanef imamina kay sunu iliman al muhazzami kadi kuñ magal way we da amone salli yi nak mu def ci wa salliman tax bëgg boole yaar yépp dafa yoy rek ci julli gi ci yonante bi di dolli ñaan yalla mu koy dolli ci rang ak jamm mom mi nga xamne mo mujj ci mbolem ñu mu yoni gannaawum bene yonante du ñew ci gannaawum mukk mukk wa salli yalla nga dolli tedd nga ya dan ni'mati yow borom xewal ga ala rasulir rahmati ci yonante yermande ba ni'laqi babin niqmati kay tejukaayu buntu mbugal moy xombule tej buntu mbugal sababi kulli nasamin tay sababu mepp mindef manam tay ki tax nga sak lepp lo sak ak kepp ko sak wa salliman tel nga dolli mucc ak jamm ya sama di yow ki may jubli ci aajo ala nabi ci yonante bi muhammadin te modi muhammad wa alihi ak ñoñam wal hummadi ak mbolem way sant ña wa kunta nga nek li di tarasumi ñeel man mi di boromu xagntu yoonam wa sunu borom yow mi bari lay xéewal yàlla nga dolli teranga ak jàmm yonante bi nga xam ne yaa ko def mu yonante yërmande def ko muy xomb li tëj buntu mbugal képp koo xam ne rek gëm nga ko topp ko nga musal ko ci mbugal tey ak ëllëg yonante bi nga def itam muy koo xam ne dang koo fonk ba lépp loo sàkk jëmuma tax nga sàkk ko yonante bi nga fonke noonu maa ngi ñaan nga di ko dolli teranga di ko dolli jàmm te man mi nga dolli ma nekkal dolli ma taxaw dolli ma dimbale man mi nga xam ne maa ngi sax ci xañtu ay jéegoom di ci aw ak di ci awale sa jaam ñi sababu kulli nasami yonante bi doon ki tax yàlla bind lum bind señ bi dana koy feddali lool ci barab yu bare bare melne washfi dawil amradi min ummati man lawlahu ma khalaqta shay'an fi zaman ci daraje ki nga xamni bul ko nak mom do sak dara ci jenn jamono ma ngi ñaan nga safara mbolim ñi nga xamni ñoo amé ay jangoro ci xéetu yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam batay nak amna ay netli yu wone nonu ne yalla lum sak rek fonk yonante bi motax mu
sàkk ko. an ibni Abbaasin radiyallahu anhuma qaala awxa allahu taala ila Isa amin bi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa'mur ummataka an yu'minu bih falawla muhammadun ma xalaqtu aadam wala aljannata wala annaar walaqad xalaqtu alxarsha xala almaai fadarabt fakatabtu alayhi la ilaha illa allahu muhammadun rasulullahi fasakan. net li boobu ne yàlla daa wax yu Isaa ne ko gëmal Muhammad te wax saw xeet ku ko ci fekke na ko gëm ndax moom ko bul ko nag moom duma sàkk aadam duma sàkk àjjana ak sawara. aras mi sax ba ma ko sàkkee dafa doon baj baji ñàkk dal waaye ba bindee ci kawam laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah la dal di dal bàyyi baj baji gam doon baj baji. warawat Daylami fi musnadihi an ibni Abbaasin radiyallahu anhuma anna rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qaala ataani jibrilu fa qaala ya muhammad inna allaha yaqulu lawlaaka ma xalaqtul jannata wa lawlaaka ma xalaqtun naar. net li boobu ne jibril daa ñëw ci yonent bi ne ko muhammad sa boroom day nee na yaa tax mu sàkk àjjana yaa tax mu sàkk sawara bul ko na yow du sàkk àjjana du sàkk sawara. wa fi fatawa shaykhil islam al bulqini an aliyin radiyallahu ta'ala anhu an nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam anillahi azza wa jalla qaala ya muhammadu wa izzati wa jalali lawlaaka ma xalaqtu ardi wala samaa'i wala rafa'tul qabraa wala basattul ghabraa. net li boobu dane yàlla dana yonent bi waat naa ci sama tedd ak sama màgg ne yaa tax ma sàkk sama suuf si ak sama asamaan si bul ko na yow duma sàkk sama suuf si duma sàkk sama asamaan si duma sàkk sama asamaan si féetale ko kaw sàkk sama suuf si féetale ko suuf budul ko nag yow yaa tax. yaa dal baqaa yow boroom des ga wal xidami tey boroom jiitu ga taqabbal yal na nga doolee nangu min nii tukkee ci man xidami samay liggéey wal turdi te yal na nga doolee gërëmloo dot taqaddumi boroom jiitu ga mu niiral laqami kay aji leeral yoon wa bihaa ci sama liggéey yooyu. yow mi nga xam ne tàmbaliwoo fenn te doo yam fenn maa ngi lay ñaan li may liggéeyal sa yonante bii nga dolli ma ko nangul te seral xol yonante bi ci mboolem samay liggéey fu mu toll xolam di ca gën a sedd yonante bi nga xam ne moom nga may mu leeral saw yoon ba ñu xam fi ñu aw jëm si ci yow. daaka kookee xiyaarul arabi mooy tànneefu arab yi daaka kookee muniilul arabi moo di aji joxe aajo daaka kookee sabilu talabi mooy yoon am cakkuteef tabibu ahli saqami tey doktooru ñooñ jàngoro maanaam tey doktooru ña tawat rek. yonent bi la ne yàllaa ko def mu gën arab yi gën ñadul ay arab li mbokk ci arab yi daa tax ku ko gëm ci arab yi te aw ci yoonam daal di gën kon nag bu gënee tànnee fi
ñama bokk dugalaale na gën gi mu gën ñeneen ñamu bokkalut mu ne yorante bi mooy fajkatu aajo lu waay bëgg rek boo agsee ci moom jàppal ne dal nga koy am mooy doktooru jàngoroy biir yeeg bitti yàlla ko def mu docteur bi faj jàngoroy biir ak bitti salli yàlla nga dool tedd nga xala baabil huda ci buntu jub ga naa il mada kay aji sori am lef maanaam karaw ñëpp rek kenn mënu koo séen sax moo lin nada kay aji méngale tab ga mooy kay joxe katub may ya rek lay fil hida kay gayndek noon ya maanaam kay wax ca noon ya ba mel ne gaynde maaxir rada kay aji far alkande baabil hula kay buntub kawe wal karami ak tedd nga wasalliman te nga dolli wóolu xalal amini ci kañu wóolu daaka kookee almakiinu moo di aji yëkkati ko ci daraja wal matiinu tey aji dëgër ja daaka kookee almujjiiru moo di aji musale ja maanaam mooy aji làqe ja mooy aji fate ja kay fate te ku mu fat rek raw nga wal xamiinu tey aji yayoo ja bi dak tanaa ci wéle tagg dolli ko terang ak jàmm waxtarim te nga dolli ko ormaal mu ne suñu boroom yow mi def yonante bi muy buntub jub def ko mu raw ñëpp kenn mënu koo jot def ko muy ku tabe tabe bari ay may lool di joxe rek te sa jëmm ji rek tax nga def ko muy jàmbaar ji wex ci noonu yàlla yi ba mel ne gaynde def ko muy koo xam ne ku bëgg a mucc ci alkande teeg ëllëg àndal ak moom ku ànd ak moom rek daal di mucc teeg ëllëg moom mi nga defit muy buntub teraanga di buntub darajay teeg ëllëg maanaam ku bëgg teraangal adduna ak alaxira am darajay adduna ak alaxira yonante bi mooy buntu ba yow mi ko def muy ka nga wóolu def ko muy ku yëkkati ko daraja ba féete kaw ñëpp def ko muy ku dëgëre dëgër ndax wéeru gi wéeru ci yow nga def ko muy fatee ka làqe te ku mu fat rek làq la raw nga faw tënga faw yow mi ko def mu yeyoo tagg wu ne rawante naag sama taggu bopp yàlla yow ki ko def nii népp maa ngi ñaan nga dolli ko teraanga dolli ko jàmm dolli ko orma daaka kookee alwaxiidu moo di ka ñàkk moroom wal majiidu te aji tedd ja waxoo moom alma barru moo di ku baax ka wal axiidu tey ka awak aw xeetam yoonu ajjana man ka nga xamee ne yaquudu dana womat bistiqaamatin ci ak jub man xam yëkka gumba ilal jinaani jëme ko ci ajjana ya am na ay turi tur yu bokk ci tur yonante bi yu mu andi fii al amin al makin al matin al mujir al wahid al majid al mabar al ahid jooju nag mat naa taxaw tuuti ndax moom dañ ne daa bàyyikoo ci xaada jeng na yaxiidu dana jeng ñu tëgg ko yadd muy afal nga xam daañu jàng axiid daañu jàng yadd waaye ci mbindi sëñ bi ak mbind yu bare bari axiid moo gën a bari nga gis yadd bariwut dañu ne xaada jeng na jooju mooy rek yonante bi dafa sori yépp yoon wudul yoon wa jëm àjjana tegu rek ci yoonu àjjana mook aw xeetam ne coow futi àjjana wayruwaa xan ibni abbasin radiyallahu taala anhuma marfuan ismi fi lquran muhammad wa fi linjil ahmad wa fi ltawrati ahyad
li anni uhidu ummati hanin nar mané sunu borom yow mi def yonante bi muy kenn ku amul morom def ko muy ku tedd def ko muy ku baax def ko muy koo xam ne dana coow rek awalew xeetam ci yoonu àjjana ñu wut nga def ko muy gindeekat boo xam ne ku xamut nooy def ba ma nekk sa boroom moo lay gindi teg la ca yoon wa nga daldi jub rek tegu ca yoon wa daldi ma nekk sa boroom yonent bi nga defal loolu lépp maa ngi ñaan nga di ko dolli teraanga di ko dolli jàmm rek di wéy bala noo jàll nu fàttalee ne ba nuy firi baydi ya bokk ca xasiid ak asiiru te nekkoon ca irwa un nadim ban àggee ci ajiiru dan caa taxawoon waxunu ci woon dara gannaaw bi nag nu gis ci téere yi ñuy wax ne al ajiiru ak al mujiiru ñoo bokk muy yonante bi nga xam ne mooy aji musale mooy aji fate ku mu làq fat la rek yàlla musal la kon al mujiir aji musale aji fate al ajiiru it nee nañ ñoo bokk salli yàlla nga dolli tedd nga wa sallim te yàlla nga dolli wóolu yaa qadiru yow aji attan ji xalaa siraajika ci sa lamp bi al muniiri bi di aji leeral wax wate moom al bashiru moo di aji bégle ja wan nadiru te aji xuppe ja bi ni xamin ci ay mbugal wani amin ak i xéewal sunu boroom kii nga xam ne yaa ko defoon muy sab lamp bu leeral saw yoon ku nangoo gëm bu bëggal la ci mucc ak àjjana bu ëllëgee kuy weddee kay mooy bu lay xupp ci mujj gu ñaaw te mooy sawaraak merum yàlla yonante bi nga def nii maa ngi ñaan nga di ko dolli teraanga di ko dolli jàmm daaka kooku rasulur raxati mooy yonante nooflaay wa daaka kooku raxbur raxati moo di ajiyaatu téng wa daaka kooku dul fasaxati mooy boroom rafetu làmmiñ daaka kooku rasulul malxami mooy yonante jihaad ci yoonu yàlla rasulul malham rasulul malaxim lu ñu miin la ci ay turam mu ne sang boobu ci nga nu maye ab nooflaay nun ñi nga xam ne noo gëm ci nga nu maye ab nooflaay nu nopp lu faw ci wet gu ne te bul ko nag moom nu sonn ci wet gu ne yaa ko def muy boroom téng lu yaatoo yaatu mooy ku bari ay may koo xam ne lu dugg ci loxoom rek mu joxe ko te yàlla tax mu ne ko kooku yaa ko def mu gën a rafet làmmiñ ñëpp gën a jub ay wax gën a ëppale njariñ ay wax ñëpp yaa ko def muy sa yonante bi jihaad ci saw yoon ànd ak ña ngi ko booleel te ñu gëm ko salli yàlla nga dolli tedd nga sallim te yàlla nga dolli wóolu sarmadan faaw yaa man yow mi nga xamee ne kafaa nii fegal na ma kamadan njàqare alal bahiji ci aji taaru ja ahmad te moo di ahmad wa kunte yàlla nga dollee nekk lii ñeel ma bi naxamin ci lawuk ngëneel ba tey neen ñu naxam dana amee maanaam naam bii firi waaw ñu koy binde xayin bii nag xaalonk la yow mi dox sama digganteeg tiis ak njàqare maa ngi lay ñaan nga dolli teraanga ak jàmm sang bi tudd ahmad te nga dolli ma dolli say ngëneel
ndax yow say ngëneel du jeex jàmmi lan na yàlla na nga dollee rafetal lii ñeel ma zahiri sama biti wa baatini ak sama biir bi zahirin ci aji laab yaa maaxiyan yow aji far kabaa'iri samay bàkkaar yu mag wala ma mii ak samay bàkkaar yu ndaw bi jaahihi ci darajaam ja yow sama boroom yow mi nga xam ne ci daraj yonante bi faral nga ma samay bàkkaar yu mag faral ma samay bàkkaar yu ndaw baa ngi lay ñaan nga dolli ma rafetalal sama biir ak sama bitti fekk na ñoom buñ tuddee seeni bàkkaar yu mag ak yu ndaw fa ñu toll ci seen boroom ci jege mooy tax ñuy tudde loolee bàkkaar naa bu ndaw ak bu mag waaye bu doon ci nitu kese rek moom loolee ñu tudde bàkkaar ci ñoom daraja lay doon ndam lay doon yaa man yow mi nga xamee ne la day nekk na fa moom amali sama yaakaar salli yàlla na nga dool tedd nga xan yi jële ci man xalal muzammili ci aji muuroo malaan ya bi kullil kummali ànd ak mboolem way mat ña maa jamihil umami ànd ak mboolem xeet ya al muzammil ak al muddasir dañu di yaari tur yu yàgg ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ndax ba ko jibril di door a tàmbalee feeñu dafa tiitoon ñëw di wax naa zammiloo nii sàng leen ma dattiroo nii muur leen ma ndax rek tiitaange lu rëy la sunu boroom nag woo ko ne ko yaa ayyuhal muzammil qumil layla illa qalilan wéy ak yaa ayyuhal muddassir qum fa andir mu ne sunu boroom yow mi nga xam ne yow dong laa yaakaar maa ngi lay ñaan nga dolli teraanga sa yonent bii nga xam ne yaa ko wooyee al muzammil yaa ko wooyee al muddassir maa ngi lay dolli ñaan nga di ko saxoo dolli teraanga di ko saxoo dolli jàmm moom mboolem gaayam yi nga xam ne ñoo àggoon ca àggukaay ba boole sax ci teraanga ji ñu njëkk ak ña topp ci ñoom tey jéem a rafetal ba addunay tukki rek ñoo ñëpp maa ngi ñaan nga di leen saxoo dolli teraanga ak jàmm wasalli man na te yàlla nga dolli mucc ak jàmm yaa badiyahu yow aji fent ji xalal mutaahi ca kañu topp wal mutiixi tey aji topp ja daaka kookee al mushafaahu mooy kañu nangu am tinoom ashafiihu kay aji tinoo xabibika te mooy sa soppe ba al mufaxami ba di bu ñu màggal sunu boroom yow mi nga xam ne yaa fent lépp maa ngi ñaan nga dolli mucc ak jàmm ak wóolu kii nga xam ne danga koo baaxe mu rafetal na mu lay toppe ba noppi nag nga digal jaam ñi ñu topp ci moom roy ci moom nga wax ni sax ku ko topp rek topp nga ma man yutahir rasula faqad ataa Allah yonent bii nga xam ne moom nga may mu lay topp nga digle itam ñu roy ci moom nga def ko it muy koo xam ne ku mu tinu rek nga tin ko def ko muy sa soppe boo tega teg ci kaw li kaw yow mi ko def noonu daal maa ngi ñaan nga di ko dolli jàmm di ko dolli wóolu salli yàlla nga dool tedd nga xalal mu bajjali ca kañu màggal yaa man yow mi nga xamee ne xamaa aare na an xajalin walis rus wala gàcce wam xute yàlla nga doollee far indaka fi yow indaka wajali sama njàqare wa indahu ak fa moom wa faxin te nga dolli koo màggal sunu boroom yow mi dox sama digganteeg
lépp luy gàcce ak lépp luy taxarus tey mbaa ëllëg maa ngi lay dollee ñaan nga dolli teraanga sang bii nga xam ne yaa ko def muy ko màgg màgg ma lay ñaan it nga di ma dolli lépp lu may dolli mbégte ci sama digganteeg yow ak ci sama digganteeg moom te dolli maa musal ci lépp lu dox sama digganteeg mbégte daal moom bu daray dox sama digganteeg moom lu dul mbégte nag moom na may sori di ma gën di sori yaa rabbana yow sunu boroom yaa rabbana yow sunu boroom yaa xillana yow sunu xarit yaa xibbana yow sunu soppe taqabbal yàlla na nga dollee nangu minnaa ci nun kutbanaa sunu mbind yi bi mustafaaka ci daraja yi sa mustafa mi assullami kadi ab yéegukaay assullam bii fi di ab raas wala escalier sunu boroom yow sunu xarit yow sunu soppe yal naganu dollee nangul bind yi nga xam ne noo koy bind mu jëm si ci yow jëm itam ci sab yonante benn ko dollee nangul lépp nag ci daraja yi yonante bi rek laa la koy ñaane yonante bi nga xam ne ku jëm si ci yow te jaar ci moom daldi agsi ndax yaa ko def muy saw yoon def ko muy sa bunt salli yàlla nga dolli tedd nga wa salli man te nga dolli wóolu xalaaman ci ki nga xamee ne xadd ajaaba wóona bi balaa ci balaa axakay yow ma alastu ci bésub alastu ndax